jom ja ngor ga ak fit wa naalloo na ko ci lu baax lu ne ba yoon wi egsi fii tey nee na ba mu tiimee sëriñ bi tiim jëmm ja ca ñaareem di ko kañ ne ko cey yaa ko gore yaa ko am jom yaa ko mën a muñ ah loolu ku ko dajale ci àdduna nag ca dëgg daa mat a topp ndax jikko yooyu mooy saafara jàngoro yëpp mooy matlabu shifaa yi ndax ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maxduumi sayxina wa innaka la ala xuluqin azimin la ko sunu borom taggee moom la ko bàkkee Cheikh Mamadou Moustapha ma ñu ko duppee fii ci Touba dafa jëloon tànkam di dox ci réew mi yor pusaamit nag di ñëw rek nee na kookee fondation yoon wii da koo dëgëral ba loo ci bëgg a teg ci lu baax rek attan na ko kon moom moo fi tàmbali dajale njaboot ca nañ war a ànde mu seet ka ca mag mu jiital ko Cheikh Moustapha moo dégg waxi sëñ Bamba baayam li baayam wax ne wajal saxirana yuwaqiru lkabir wajal kabirana yuinu lissaxir bu gone yi wegee mag ñi mag ñi yërëm gone yi adduna jag solution waa ngoog solution ngoog kat bu ko defee mu yar ak teggin rek nag li nu baaxoo fii nag mu yar nu ci jaarale ko ci sunuy waajur ba ñu meloon ne ay peri kurus kenn ku nekk li nga yéene sa bopp ci aw yiw lu ko ëpp nga yéene sa morom noonu lañ doon dundee nekk ay xarit teewul sax na ñuy joxante cir di wegante ak ngir mageel ga ka ca mag ñu jàppe ko sëriñ yow mi jàppe sëriñ ka ca mag ka nga mag jàppe la sëriñ ba yëf yi egsi fii loolee nag di dox sëriñ Cheikh sëñ Mbacke Madina sëñ Mahmoudan Khalilo sëriñ Aliou Mbacke sëriñ Khadim Mbacke ba ci Amadou Muxtaar mi nga xam ne moo nu door a dëddu mu matale loola sëkk xatmu ko moom moo ko xatmu mooy alxatmu xatmul wilayati xatmul xilaafatu awlaadi Cheikh Moustapha waaw ñu dugg ci eeru nag sëti Cheikh Moustapha ñooñu nag dañoo jàngal seen njaboot gii ñu fi bàyyi sotti ci ñoom jikko ya nga xam ne moom lañ doon na ci Cheikh Moustapha kon de mbay mi wër te jafe dana yomb de nee na dana yomb de waaw nee na diis na nag waaye yàlla suñu borom ku mu yan dana la téeñal kon nag moom Cheikh Moustapha mii yàlla téeñal na ko alhamdulillahi rabbil alamin yàlla yàlla guddalu fanam nee nun ñi fi ne day di ay magam duñ ko masa seetaan ci dara te moom mii mi ngi wax ci turu mboolem njaboot gi Cheikh Moustapha te ñoo bokk yéene ndax ñoom waa kër gi day ñoo bokki ndey ñoo bokki baay bokk gi ku xam boo yëree téere xam ne benn bokk gee lépp benn bee jëmm yi mën naa bari tabarkalla waaye jënn jëmm rek fi ne
muy Cheikh Moustapha al Karim ndax mooy yëkkati lépp ñooy yëkkatindoo di tëralandoo kon nag daanu jàppale Cheikh Moustapha mi bu baax alhamdulilah nee na noo ngi dénkit képp koo xam ne sunu boroom may na la kattan te nga bokk ci njaboot gi wala yéen ngay ko bëgg lu baax na nga ko jàppale bu baax a baax a baax a baax ndax ki mu wuutu ku fonkoon ña ca kanamam la ku fonkoon ña ko jiitu woon la loolu nag yaakaaru na lool nee na bisam bii ci bisu ajuma ji yam ko génne guddig ajuma laylatal arubati yaakaaru na lool kon yàlla na ko way juróom wa tedd wa Cheikh Moustapha al Karim teeru Cheikh Ahmadul Khadim maamam ji tedd ja nañ ko teeru teral ko ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ngi ñaan képp ku fi teew ci bis bii na ngay continuer dinu ko ñaanalal di ñaanalit ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon tam fekki leen ci njaboot Sëñ Tuubaa gi njaboot Sëñ Tuubaa gépp la war nag ak mboolem nag ci julli di nag kon daal Serigne Cheikh ne ñu ngi sant mboolem ko fi teew si woon tey ci turu njabootu Cheikh Moustapha yëpp mbokk yi taalibe yi soppe yi wëllëre yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan yàlla sun boroom mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yaakaar mooy lépp mu kattanal nu guddal sunuy fan barke sunuy jëf ban gën koo mën a jaamu loolu nee na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne tey mooy kilifa kër gi nu ngi ñaan moom yi suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci darajey sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barakatu xadimil Moustapha borom kër gi barke am di Moustapha Serigne Cheikh nee na sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yal na fi gëj yal na fi gëj yal na fi gëj Cheikh Moustapha jërëjëf